occasion bi poser ñaari question yu am solo mais là est-ce qu'en réalité la mairie ñoom dañuy voter la subvention des étudiants aussi est-ce que am na benn budget bi nga xam ne dañ koy dégager pour le sport massarois ligne spécifique pour dire étudiant amul ci budget bi il y a des lignes dans plusieurs chapitres il y a par contre une ligne un chapitre éducation mais soo jëlee éducation bi am na chapitre mais soo jëlee yenn chapitres yi da nga gis on parle d'éducation si tu fais un travail extrapolatif jël fii jël fële jël fii ainsi de suite sur différents chapitres fi ñu tudd éducation lu jëm ci coupe lu jëm ci récompense et cetera nga jël yu bare ñëw indi ko ci chapitre éducation soo defee somme bi c'est considérable soo ko defee maintenant les étudiants comme élèves et étudiants comme l'éducation figure dans le budget location d'immeuble figure dans le budget ça figure dans le budget oui pour l'appui je dis bien pour l'appui aux étudiants vous savez l'enseignement supérieur n'est pas un domaine de compétences transféré c'est pas un domaine de compétences transféré mais dans la gestion des collectivités territoriales des communes nous faisons des dotations de provisionnel concernant l'éducation et on met tout dans éducation et dans éducation il y a l'appui pour les étudiants mais dire que l'appui est estimé ou déterminé à combien non c'est en fonction du contexte et des exigences de l'heure mais l'éducation c'est un pour tout parallèlement il y a une ligne budgétaire formation plus de 50 millions vous n'êtes pas censé ignorer que depuis 2014 plus de 3000 élèves étudiants ont bénéficié de bourses. Comment? En tout cas, ils ont bénéficié de bourses. Est-ce que par exemple, il y a un contrôle par rapport à cela? Parce que si vraiment vous dites que donc la municipalité doit donc accompagner les étudiants donc sur la location du meuble et qu'on note que ici actuellement les étudiants. J'ai dit, est-ce que c'est la location d'immeuble n'est pas uniquement réservée aux étudiants? Vous savez que la maison de la justice, c'est en location. Qui paye ça, c'est la mairie. Ça, c'est dans cette dotation. On prévoit pour les étudiants et on prévoit pour d'autres locations telles que maison de la justice. Maintenant, il appartient aux étudiants par leur organisation de formuler la demande sollicitée pour avoir un appui et de concert avec le maire et le secrétaire municipal, ils trouvent un concordat. Voilà. Alors, mais ça figure effectivement. L'appui figure dans le budget. Le sport également pareil. Mais on distribue chaque année des jeux, des trucs, des maillots. Hein? On aide les. Vous savez, nous sommes la seule commune qui a 2 zones. Nous avons 2 zones. Et nous rétribuons les ASC qui sont dans ces 2 zones. Voilà. Alors. Comment contrôler? Vous avez dit tantôt, comment contrôler? Vous savez, pour être éligible au PACASEN, hein, il faut une mission d'inspection de l'IGE. Et Keur Massar a reçu par 2 fois, sans risque de me tromper, cette mission. Et il n'y a pas, dans les conclusions de l'IGE, des reproches faits dans la gestion de la mairie. S'il y avait des reproches dans la gestion de la mairie, on ne serait pas éligible au PACASEN. Parce que les conditionnalités sont extrêmement dures pour être érigé au PACASEN. Et 2020, 2021,
nous avons bénéficié pour ces 2 années de plus de 500 millions de fonds du PACASEN. Et sur un plan global, nous sommes à 1 milliard d'appui que nous devons recevoir du PACASEN. Le PACASEN a rencontré le maire de la ville avec les fonds d'appui pour la mairie de la ville et de façon côte à terre les communes d'arrondissement. Nous en avons bénéficié pour plus d'1 milliard. Mais sur les 2 exercices écoulés, dans notre budget, comme participation de PACASEN, sur le 1,750 milliard, il y a plus de 500 millions qui proviennent de PACASEN. Compte non tenu des fonds de dotation, compte non tenu des fonds d'investissement. Parce que vous savez, quand on dit domaine de compétences transférées, ces dotations servent à cela. C'est pour accompagner ces dotations qui sont transférées. C'est pas donné aux communes d'arrondissement pour dire, alors, défendre que dépenses sociales. Non, c'est pour des investissements. Voilà. Donc monsieur Doudou Keïta, c'est vraiment un plaisir tey ñu toog ak yow parce que yaakaar naa ne tey li nga xam ne lëndëmoon na si bopp askan bi yëpp leeral nga ko donc lan mooy sa mot de la fin. Sama mot de la fin mooy di sant président son excellence le président de la république si initiative bi mu am pour def ñu département di ñaan nag comme ñi mu concerne ñëpp sous-préfet yi toog nañu ak commune yooyu en conseil municipal déglu leen parce que déglu bi c'est pour un avis consultatif la léegi nag en charge au président de tirer les conséquences conclusion ma koy ñaan mu def ko si nu mu gën a rafetee nu mu gën a arranger askan bi waaw te mu continuer di ñu jàppale parce que collectivité bu bees la ñuy doon tout début est difficile il faut que mu jàppale ñu am concours de l'État du président de la République pour un bon début pour un bon démarrage alors donc di ñaan les Massarois et les Massaroises vraiment ñu jàppante ak ñeneen ñi nga xam ne ñu bees ñooy ñëw bokk ci département Kër Massar ñu teer suñuy divergence xool li nga xam ne ñoo ko bokk te kenn mënu ko xaaj kenn mënu ko jël bàyyi moromam muy le département ñu booloo suñuy force suñuy énergie suñuy compétence parce que soo jëlee Kër Massar yokk ci Malika yokk ci Yëmbali yokk ci Jaxaay lu wër boobu wër mooy ay ressources humaines de qualité daañu fa génn mais nañ leen di consulter nañ leen di impliquer nañ leen di intéresser pour ñu mën a booster développement fii ci suñu biir collectivité territoriale bu bees bi muy le département de Kër Massar di nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan nag Korité bi ñu jëm yàlla nañu yàlla may ñu fekkee déwén ak déwén yu bare te lépp luñ ci woor ci premier jour bi ba jeexaltal bi tey yàlla na ko suñu boroom nangu ñaan yi ci ñaan yàlla na ko nangu te may ñu fekkee suba ñiy waajal dem julli ji Korité bi voilà di leen sant nag di leen gërëm di wax ne à la prochaine fois parce que fi ñu nekk ni campagne bi ubbeeku na toogaay amatul waaw nous allons vers un nouveau comment dirais-je une nouvelle configuration ñi mën a ànd ñi mënut a ànd demal seen suñu waree demal seen bopp ñu demal seen bopp waaw ñun nag nous sommes dans la grande coalition la majorité présidentielle alors comme ni ma ko waxee ci départ bi rek Moustapha moom la yàlla def mooy coordonnateur bi yàlla def ko maire mooy député on attend qu'il appelle soo amee ay proposition mu defal ñu ko ñu xool joxe suñu avis xool su fekkee ànd bi mën na am y a pas de problème ñun suñu parti de
ce dernier comité directeur bi marqué encore son ancrage dans la majorité présidentielle. kon nous y sommes waaw kenn mënuñu si génne wax naa ko ministre du commerce ñëw na fi dimanche bële ñëw na fi bu muy def tour ñëw na fi nee naa ko lenn moo ma intéressé man moo consolider les acquis yi ñu am la majorité présidentielle xool ni ñuy élargir base bi ni ñuy étoffer la coalition par de nouvelles adhésions pour gën a dooleel le président de la République. Voilà. Et pour ça, il faut que nous maîtrisons aussi le plan Sénégal émergent. Avec sa réactualisation à cause de la pandémie Covid-2019. Nous réagissons. Le plan 5-3-5 aussi, il faut qu'on le maîtrise. Alors, il dafa laaj cadre yi nga xam ne ñu ngi ci biir majorité présidentielle ñu am maîtrise yooyu yëpp pour di dem ci askan bi di ci waxtaan ak ñoom et particulièrement les projets qui touchent Keur Massar ñu def benn travail extraire ces projets-là du plan d'ensemble d'émergence alors du Sénégal pour que Keur Massar mën a suivre la pente de l'émergence. Et je crois que Keur Massar est dans cette voie. Merci beaucoup. Donc comme ni ko ñëpp xamee donc ñu ngi woon fii tey unité 6 toog ak ki nga xam ne moom mooy Doudou Keita di conseiller municipal fii si Keur Massar donc KM Info comme ni ko ñëpp xamee toujours day bëgg rek lépp li nga xam ne moo lëndëm seen bopp ñu indi si ay leeral te yaakaar naa ne tey ni ko monsieur Doudou Keita dafay leer na nañ donc on vous donne rendez-vous dans les jours à venir ak beneen responsable incha allah.